Aliou a ngi nii gars yi Aliou a ngi noonu waaw acca pare naa waaw Mara da ngay filmé acca la yow dama sax dama laa soxla bu ma pare danaa ko Moussa Diop xam nga man kon mooy sama royukaay muy Sidy Lamine Niass xam nga man Walfu yow Moussa ku ma fonk nga sax laaj ko bi tey doomu daara du mayee di nangu man duma sax saaru nit yooyu ñooñu dañ may bës rek su subaa gi léegi li ma woo bitim réew di ma ko laaj naan ma xamuma xaw ma réseaux sociaux yi parce que man la yàlla def staaru Maabo nekk meeru Maabo jànguma tubaab ñoom ñu dëkk Maabo jàng nag xam nga luy problème danga naan meeru Maabo liggéeyut waaye meeru Maabo dafa mayoon ay machine mosu ci campagne bi sax amul fu ma may machine benn machine mooy newoon kër baabu yàqu ma ne machine bi nañ ko yëpp Kaffrine man ma defar ko waaw li ma doon maye mooy ay peeru mayo ay moketu juma ak ay wantiloo juma loolu laa doon maye ak ay table banc yi école arabe loolu ci laa dëkk man maye sama nattu la dégg nga élection passé na ñoom liñ may dugal ci réseaux sociaux yi nii dañoo foog ne dañ may yàqal fekk dañ may defaral man taalibe laa waxee wu ma ko noonu de loolu dañ ko dagg-daggee rek waxee wu ma ko noonu xam nga nu mu demee dama la koy leeralal kër mbukki laa doon wax ak sama benn doomu bàjjan mënu ma jox ma dimi ma ne ko man am naa fitu bu ma leen joxee xaalis booba sax gisuma ne ñu ngi may caméra te xam nga man waxtaankat laa man nitu jàmm laa man fo agré laa xam waaye xaw ma lépp lu may defal jullit dama koy def te yàlla tax man rek may toog fii ci Sénégal toog yor xaalis dem ci hôpital Kaffrine wala hôpital bu mu mën a ne di laaj ci ñu néew doole ma lay nay jëndal ordonnance loolu xanaa kon man nangu juróom man damaa mën a defal yàlla dama xam ne jullit lu mu def rek te yàlla rek tax yàlla dina ko fay waaw waaw déedéet kooku dama am fierté ci li muy liggéey Walfadjri laaj ko man Walfu sama nattu la dama bëgg Walfadjri dama bëgg Sidy Lamine Niass ak yéen ñi fi nekk ñëpp maa ngi leen ay ñaanal jàmm Walfadjri daal yal na yàlla yokk ko bëgguma Walfu arrière maa leen man nag sama digganteeg Sidy àggul foofu jëbbu leen sama oto ma toog fii ñaanal ko maa joxe sama oto ak gasoil toog di ko ñaanal seetaanu ma ci lenn wax dëgg yàlla man maag aadi ñes ñooyam maag ADM du dem dëj du ma dem dëj ba du demal kon jërëjëf léegi monsieur le maire en fait léegi daal machine yooyu ñuy wax naan danga kaa nangu kon ne amul waaye yow xam nga ma nitu naa la nit koo xam ne nii damay def dara di ci génn man doomu daara la jullit buy maye dafay maye te yàlla tax jullit nag lu mu def te yàlla tax daf si war a am mbégte élection yi dara naqadiwu ma ci député laa bëggoon a doon yàlla dogalu ko yàlla def na ma lu gën a fort député parce que tey laa gën a nekk député mooy kuy kaasal askan wi meeru Maabo laa di ñaanal député bi li mu bëgg yàlla na ko jik dégg nga di ñaanal Sénégal ñaanal région Kaffrine bi ma bokk yàlla na gën a développé ci Sénégal parce que lu gën a jege. loolu soxla jamono ji ci Maabo ñu jàppale waaw Maabo moom féppay métti amul courant amul ndox lépp dinaa dem ci gouvernement bi amul it ay ndaw ñuy liggéey ma bëgg yàlla dogal loolu yëpp am day ñaan yàlla na yàlla dimbale gouvernement bi ñu am lu ñu dimbalee askanu Sénégal rawatina département Mbirkilaan gi ma dëkk. Sonko woowagu la wala ñoom Abdourahmane Diouf gars yi ne ñëpp a nga bëgg a ngoro si de kenn ñëwagul. waaw am na ñu may woo téléphone nag waaye xalifa général woowaguma. yaa ngi koy dégg xalifa général mooy Ousmane Sonko il faut mu woo ma téléphone waaw parce que maa moom ñoo bokk bëgg Sénégal. bës bi ak bës bi yéen a ko séddale. waaw dégg naa moom mooy première may deuxième. waaw mu def ma coppal tuuti. waaw parce que moom yàlla may na ko lu mu mayut kenn. waaw kon si taalibeem yi laa bokk na ma ñaanal. ma mel ni moom. jërëjëf parce que royukaay la ci réew. waaw kay Aliou a ngi noonu Aliou a ngi noonu waaye